bokk na ci itam ci yi nga xam ne dañoo sopp julli itam muy ñaari taay yooyu, taay yi njëkk ji gën a gudd tuuti, taay ñaareel ji ba tey ci liñ bëgg ci xunoon lay bokk. Bokk nañ ci itam bu Eliman waxee asalaamualeykum nga xam ne mooy sëlmalub asalaamu tahlil mooy nga xam ne moo koy gën a julli, waxee asalaamualeykum yooyu na nga wax asalaamualeykum. Waaye aj julli imam bi ne asalaamualeykum rek moom mu daal di jug dem bañ ko wax, faaw da koy wax nga wax ko ba pare boo noppee itam nga geestu ndeyjoor ki nga dendal nga ne ko asalaamualeykum mooy delloo ab sëlmal ci maamum lañ koy wax. Mooy bu imam sëlmalee bu wax imam bi bu sëlmalee wax asalaamualeykum yow da ngay wax asalaamualeykum benn yoon, boo noppee waxaat ko yoonu ñaareel boo xam da ngay xaw a geestu ndeyjoor ngir delloo ci nuyoo ci ki dend yow loolu tamit ba tey ci ngëneelu julli la bokk. Bokk na ci nga xam ne dañ koo sopp ci julli itam kii taaye buy taaye itam day bank lo ñetti ñeenti baaraam maanaam ñetti baaraama bi da koy bank tàllal baaraamu sànnikaay bi muy baaraam bi yi dend ak baaraamu réew bi ak ñe ak baaraamu réew bi moom da koy tàllal ñaar yooyu baaraam yi da koy tàllal. Waaye baaraam bi nga xam ne wax baaraamu sànnikaay bi nga xam ne bu doon sànni dara ci la koy jàppee boobu dañ koy bëgg mu ko yëngal ci taaye yi di ko yëngal yëngal goo xam ne gu digg doomu la waaye bëggu ñu ko yëngal yëngal goobu bëggul mu bàyyi ko noonu di na ko sàtt rek. Am na ñoo xam ne dañ naan ko sàtt def ko nii waaye nag dañoo wax ne loo kooku ab bool de la boo xam ne day toroxal seytaane ci biir booy taaya kon nga di ko yëngal ba tey luñ sopp ci julli la. Mu am yoo xam ne itam ay melokaan yoo xam ne itam léeg-léeg aji julli ji da nga ko def ci biir julli yooyu dañ koo sib mooy ñu di ko war wataniku lu mel ne nga taxaw bañ a taxaw taxin wa taxaweenu jekk lu mel ne nga jengulu wala yu demee wala nga dem di taxawee benn tànk taxawee benn tànk loolu dañ koo sib ci biir julli gi. Lu ñu sib nag mooy loo xam ne soo ko defee doo ci am bàkkaar waaye soo ko bàyyee am jiite yàlla loolu mooy daraja bu ñu sib saa buñ ne nangam dañ ko sib ki ko bàyyi da ci am tiyaaba waaye ki ko def nag mën na ci bañ am bàkkaar. Bokk na ci yi nga xamee ne dañ koy sib itam mooy di julli yor dara loo xam ne day yitteel ci biir julli gi comme niñ ko daan jàngale lu mel jël ab téléphone buy sab nga def ko sa poche wala ay ceeb yoo xam ne day yëngatu wala loo xam ne daal mën naa yëngatu ba yitteel keneen ku dul yow wala mu yitteel la yow loolu itam ba tey nañ koy wattandiku ndax bokk na ci nga xam ne dañ koo tere ci julli muy yor loo xam ne daf la yitteel moo xam da nga koo seex wala da nga koo def sa poche wala da nga koo bokk wala lu mu mën di doon lu yëngu luy loo xam ne mën naa fatanqal kenn loolu itam ba tey dañ koo sit ci julli. Ak di julli itam di xool dañuy bëgg aji julli ci itam buy xool nay xool fi mu sujjoo maanaam di julli li ba noppi loola romb nga xool ko loolu day tax sa xel bi génn ci julli kon booy julli itam ngay sëgg di xool fi ngay sujjoot moom lañ bëgg ndax dañoo wax ne ki julli maanaam urumay aji julli mooy diggante fi mu taxaw ak fi mu sujjoot fi mu taxawee ak bu sujjootee fi ab jëm di tege loolu mooy xurmatul musalli foofu lañ bëgg fi xool bañ a xool leneen lu dul loolu. Foofu itam daañu ci profité tuuti wax ne xurmatul musalli boo déggee ñu ne ñu wax ne itam kii julli war na am saatir saatir mooy loo xam ne day nekk ci kanamam ab bant boo xam ne dañoo wax ne na gudde ne ab xeej na dijje ab xeej ba pare gudde ne ab xasab xasab ak nit koo xam ne dafa digg doomu kooku nit kuy aji julli ji war na am saatir saatir soosu nag mi ngi yem ci bu fekkee ne yow ragal nga ne diggante fi nga taxaw ak fi nga sujjoot nit dana fi jaar dañ ko sopp ci yow bu fekkee ne ab miir wala dara loo xam ne du tuxu itam loolu itam ba tey mën nañ koo def saatir. Kon borom xam ne dañuy wax ne kii julli te mu wóor ko ne kii jaar fa fi mu jaar fa sori la nga xam ne kenn du fa romb kooku du sunna ci moom muy am saatir du sunna ci moom. Kon naka noonu bokk na ci nga xam ne dañ koo sib ci julli itam mooy di xalaat ci biir julli loo xam ne lu génn ci biir julli gi la dañoo bëgg loolu nag lu jafe la waaye bëgg na nit ki bu julli muy jéem a xalaat tënk ay xalaatam ci biir julli gi loolu yoo bëree liñ sopp julli la lu mel ne di fàttaliku tawat wala muy fàttaliku dee wala muy fàttaliku tëddinu bàmmeel yooyu dañoo wax ne aj julli ji bu fekkee ne teewlu jafe na ko rek nay teewlu yu mel noonu di teewlu feebar wala faatu wala bàmmeel na fa nit ki tëddee wala na fa nit ki nekk yu demee noonu dana ko dimbale ci muy mën a teewlu ci biir julli gi wax nañ ne su tàmbalee foofu rek dana ko ci mën di dimbale soo defee xol lu mu gën a yàgg rek xolam da ciy gën a da koy gën a kii bam tàmm ko. Kon di julli di yittewoo lépp loo xam ne day du la soxlaale wala julli gi ba tey kon sib nañ ko ci julli kon yooyu mooy yi nga xam ne dañ ko ngëneel la nga xam ne dañ koo sopp julli yi ñu wax
ak yi nga xamee ne dañ ko cee sib. Kon ñu gis ne daal julli moom lu farataal la, te it lu mu digal la loo xam ne dañ cee war a sonni ci di ko sellal fu ñu toll. Xam naa kon su ko defee ci beneen dars bi daañ dugg ci aji julli bu juumee ci biir julli wala yu demee noonu ni mu koy defaree. Su ko defee kon bu ñuy jeexal itam di fàttalikoo rek fàttalilente rek li nga xamee ne mooy ni sëriñ bi bëgg lu mel ni mooy ñu nekk ay murid saadix. Murid saadix nag mooy kan? Mooy ki nga xamee ne day topp yàlla, day jaamu yàlla, waaye aj ko ci ndigalu sëriñ bi. Ndax sëriñ ni mel mooy koo xam ne mooy sa wasiila diggante sa diggante ak sa borom. Ndax xam ne ni jaam bi dafa doon koo xam ne dafa lott, mënul boppam dara. Booy dox ci ab àll sax da ngay soxla ku la gunge wala ku la war yoon wi wala ab lamp booy niite di xam fi ngay joggi, loolu mooy sëriñ. Kon sëriñ mooy sa wasiila ki dox sa diggante ak sëriñ bi ci jaamu yàlla yi ngay def. Kon ñu war moom it nañ ko fonkut xam ko. Su gannaaw nag ñun suñu borom dajale nañu ku mel na Cheikhul Khadim mu dénk nu itam dénkaane yu bari ci ni ab murid war a mel na ñuy sàmmante ak moom ci jamono ju ne. Ñu xam ne ak murid doon loo xam ne rek koo xam ne da ngay ñëw rek ne dugg naa rek mu jeex déedéet, da ngay topp ci ndigalu sëriñ bi te jublu ci topp ko itam jaamu ko suñu borom. Kon ñu ngi ciy fàttalente ci jamono yu ñu toll ñuy fasiyene di tënk ci ndigalu sëriñ bi, di tënk ci ndigalu gaa yu baax yëpp, ndax bokk na ci li nga xam ne moo ñuy dimbale ci suñu jaamu yàlla. Kon foofu itam am na duñ ñàkk ñu fàttaliku ab dénkaane bu gàtt rek bala ñoo jeexal, muy sëriñ bi daf daa dénkaane ne nit ki kenn ku ne war ngaa yittiwoo ñett, muy li ñuy wax al himma al ak intimam ak alxam, mooy yitte ak yittewoo ak yitteel. Wax na ne ñu ne mu leeral ko mu ne al himmatu yitte mooy yittewoo yàlla wala lu jëm ci yàlla. Kon ab mu ne fu mu doon daa war a yittewoo yàlla wala mu yittewoo loo xam ne dafa jëm ci yàlla, lu muy def mu jublu ci yàlla rek doon caa jublu leneen. Mu ne al intimam mu ne yittewoo nag mooy nga jublu alaxira, jublu alaxira maanaam looy def lu ne nga bàyyi sa xel ci alaxira, xam ne bis la boo xam ne faw du jaas, faw dang ci jaar. Nee na soo ko defee rek bokk na ci li lay yitteel nga mën a jaamu yàlla, te nee na loolu ay leer la. Mu ne yitte kese li lay yitteel nag moom ñu ba tey ñu koy moytu mooy yittewoo addunay kese, addunay kese, ndax nee na adduna moom kër la goo xam ne gu lëndam la, gu bari ay nax-nax la. Kon yittewoo addunay kese nañ ko wattandiko te yittewoo jëm ci yàlla, yittewoo itam lu ñuy def lu ne ñu jublu ci yàlla.